amaat ak yeneen jotaay ak yéen incha allah ak sëñ Sidi dañ lay bàyyi kàddu gi rek nga tàggoo mbokk. waaw jërëjëf soxna Diarra di wàccee suñuy kàddu ci mbirum xol rek ndax doomu aadama bi moom xol rek na ko bàyyi xel ne moo ko mën a jariñ ndax yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim yàlla du vérifier dara ëllëg yawmal xiyaam lu dul xol kon nañu defaraat suñu xol bu baax defaraat suñu jikko ba tax li ñuy mën a jëf yàlla mën koo nangu te itam xol bu defaru ci leen nit di baaxee ñu am ab yóbbal boo xam ne nag dañ koy bàyyi suñu bàmmeel wax nga ko sànq wal xaabil ashiyaa li amwaati wan di ila dunya maa laa yaxayaat wala suyatan faxat li yaxmalu saalatan tan fa in qafal kon nga nekk foofu boo leen tegaleen milliard kër oto soxna su rafet lu mu mën di doon dañ naa la baax na lu ngeen soxla ñu ne ñëwaat àdduna donte seen saa ñu tudd yàlla wala ñu julli ñaar raaka bu ñu delloo mu jëriñu kon si tubaab fa xattan ni maanaam da ngay màng baax yoo xam ne ñoo aji dese dund loolu lañ ko tënki kon nit ki war naa màng dundam ci jiital ci bàmmeelam dara ëllëg yamal xiyaam mën a jëriñ kon soxna Jaar ñu ngi sant ñëpp nag di ñaanal bu baax a baax suñu waajur bu jigéen suñu borom bàyyi ko fi te wéral ko di nuyu bu baax suñu mag yu jigéen ak soppe yi ak sama waa kër bàyyi ñëpp fay Mamoud Dia yëpp ñu doon nuyu ak maa war ñëpp daal bàyyiwuñu kenn ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziare di nuyu sama sëriñ bu baax a baax di ko beral nuyoo suñu jiili Mbàkke Abdou Khadir macha allah di nuyu sama soxna Maam Jaara Mbàkke waaw bu ñu ko nuyu bu baax moom itam di ko siyaar sa turandoo di ko ñaanal tawféex ak jàmm di nuyu mbooleem kër sëriñ Baara Xuraja kër sëriñ Mamour Diarra bàyyiwuñ kenn di nuyu soppe yi nag di bég ci ñoom bu baax a baax a baax ci yëggeeg cofeel geeg coono jeeg yëpp di ci jiital yaawaalu ba xëy na jigéen ñi moom moo ci jiitu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal yooyu ñëpp tawfeex ak taysiir bàyyiwuñu kenn daal yàlla def ci réew bi jàmm mbas mi fi jaar suñu borom jële ko fi ñu delluwaat ci activité yi te ñu farlu ci tuub dellu ci yàlla ndax weeru koor gaa ngi ñëw waaw nañu tuubal yàlla yàlla lislaam tuuboo ilallaahi tawbatan nasuuha nañu yàlla dafa ñu dugal ñu tuub ngir yàlla effacé nañu suñuy bàkkaar waaye wettaliñu ko aw yiwu kon nañu góorgóorlu ci tuub kon ñu ngi sant ak a gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Omar sëñ Sidi sëñ Omar lu muy tàggatoo ñu ngi lay sant bu baax di sant sëñ Sidi di am mbégte bu baax ci jotaay bi di ñaan yàlla lépp lu si jub suñu borom bi def ko suñ téere jëf waaye lépp lu si njuumte yàlla jéggal ñu ko ñu ngi sant bu baax sëriñ Jiili Abdou Khadir waaye dem ba Saalum di nuyu mboolem ñi nga xam ne ña nga fa rawatina ndukkumaan rawatina sunu dëkk cosaan di Kër Laay Ramat di nuyu sunu waajur Serigne Dame Sagnane ak Soxna Guèye Cissé waaye di nuyu Cheikh Abdou Samad Fall ak waa Touba Fall yooyu waaye di nuyu sunu mag ñu baax ñu nekk Tëngéej Baara Sagnane ak Babacar Sagnane di nuyu Serigne Mor Sagnane Baye Fall Mor Baye Fall moom mu ngi ci marché bi fi mu ndeysaan ku yéeme la saa su ma ñëwee si ñoom lay nekk fu ma jëm ci biir dëkk bi émission yi nga defee ñoom a yóbbu seen oto ñoo ngi koy nuyu di nuyu Dame Cissé moom mu nekk ak waaye di nuyu ma jëbeel Sagnane waaye rawatina fa daara ja nekk di Gantour moo ngi ca weti ndar nag foofu mooy baas ba waaye Gantour la daara ji nekk wax na ko sëñ Jibeer wax na ko léegi beneen daara ji moom man nga suñu dëkku cosaan ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan yàlla seen liggéey bi suñu borom bi def ci barke ba lépp lu ngeen ci bëgg rek suñu borom bi defal leen ci lu kawe seen jorto naam incha allah jërëjëf Sagnane ñu gërëmaat ko sëñ Omar gërëm na sëriñ Sidi gërëm leen yéen téléspectateurs yi nga xamante ne yéen a ngi ñu doon seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew sama doom Mohamed Ndiaye moom it maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar foofu sa Caaroy moom bu ñu tuddee Touba Fall rek mu yëngu ndax bëgg-bëggam lépp mooy dëkk cosaanam nit da ngay bëgg sa bopp bëgg say mbokk bëgg fi nga bokk bëgg fi nga cosaanoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nga ni mu bëgg yoon Makkatal Mukarrama donte na sax yàlla nattu woon na ko ba mënu fa woon dëkk gis nga ajatul widaa bi ñu duggee Màkk dafa tibb ci suuf si di ko foon ngir xemmemteef gi mu amoon ci Makkatal Mukarrama Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul noonu la bëggee woon Sénégal ndax bu ngeen gisee bi mu demee ci tukki bi bay dellu si waat ci karam naa ñu ñaan su borom naa ko ijaaruñu ilaa xaw mi sandatuna wal tak fi naa yomb jamal xalxi niiraana bëgg gi mu bëgg réewam bëgg ko ay mbokkam ndax gis nga ni mu defoon digganteem ak ay mbokkam wajal jami ixwati wa nasabi fi rahmatin yomastida di nasabi kon foofu daf ñuy jàng rek nit ki ni war a def ak ay mbokkam fonk leen bu baax wax naa ko léegi dama koy waxaat ndax nit ki mën ngaa ëppale say mbokk waaye yàlla dogalul nga mën a ëpp say mbokk kon nag comme say mbokk bu neexee ñoom ñooy taxaw bu méttee ñoom ñooy taxaw bu la ñëpp seexloo ñoom buñ la seexlu na nga ànd ak ñoom te dinañ dem ba bis boo xamante ne ñëppay sëngeem di jooy fañ lay sangee say mbokk doo nga fay dugg duñ ne xarit yi kaay leen sang ko wala àndandoo yi kaay leen wala nangam waaye say mbokk yi ko mën
buñ ko mënee ñoom ñoo koy def buñ ko deful buñ ko mënul nag ci la ñuy soog a génn ci feneen kon ndeke balaa ñu wooy jàmbur sa mbokk la ñuy woo moo tax nga war a mën a fexe jaxasoog ñoom ci bi ngay dund ci bi ngay mën balaa mën a di ñëw comme ni ko suñ tubaab waxoon waxtaan bi moo xam seen xubay lal xam si comment bi amara xel insi ca tësu du si xaar suma juumul kon nag yooyu nañ koo bàyyi xel ma di leen gërëm bu baax nag gërëm sama technicien yi ma àndaloon ci liggéey bi daam ci mu nekkoon ci réalisation bi mu feggo woon nag Mouhamadou Bachir sama sëriñ borom Daara Minan ak Abou Sow gërëm tamit sama directeur de programme sama directeur production sëñ Ibrahima ak sëriñ Aline Badara Ndim delluwaat di jaale jëwriñ Aline Thioune magam ji di bàyyi daam Balla Fall mi nga xamante ne moom moo génn jamono barki démb ci alxames yi ñu ñaan yàlla yërëm ko xaare ko aljanna yàlla na suufus njaareem di noflaayam ci barki Cheikhul Khadim kon mbokk dañ leen di bàyyi ngeen woy ak programme mu Lamp Fall ëtt bi ëllëg lay ñëwaat incha allah fileeg boobu ñu leen di ñaanal kenn dalub jàmm waaxir daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfee borom Touba jar am Cheikh Ibrahima Fall nëbal tawat yi ne fi yow te génn cant yi fi yow boo ko defee am yàlla yow am sab sëriñ am ngërëmam nëbal tawat yi ne fi yow te génn cant yi fi yow boo ko defee am yàlla yow am sab sëriñ am ngërëmam ak góor dafay nëbbu tawat ak góor dafay wan tawat ak a wéyaale ay tawat ba yàlla